inna lillahi wa inna ilayhi râji'ûn. kullu nafsin saa'iqatul mawti. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu delluwaat ci sunu borom subhanahu wa taala di yëgaat bu baax ne jaam yépp moo leen bind te waxal boppam ne bépp bakkan bu ñam dund rek dana ñam faatu ndax xalaqal mawt wal xayaat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. jàmbaar murid saadix ku ñemee ndigal te néewi kàddu lool te rëy jëf di Serigne Amdy moom Serigne Modou Mbenda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall. yal na ko way juróom wa teeru teg ko ci loxol maamam Cheikh Ibrahima Fall ma teg ko ci loxol Serigne Touba mi doon liggéeyal. wàcc na ndax jëf na jëf yu rëy dëgg mal weeru koor bi waajal ko ba jekk dajale àddiyam yet ko Serigne Touba soog a tànn dëkkaale ji ak boroomam. ñoo ngi koy siyaare njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di ñaan bëccëgub tayam bi yàlla na ko dàqal bëccëg bu ma weesu ci àdduna. di àndaat rek ak bokk yépp di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.